asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata juróom-ñaari fan ci saxbaan muy weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróom-ñaari fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ciy tegtal ak wattandi ko moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma jërëm yàlla na nga ma jubal yàlla na nga ma jàmmal yàlla na nga ma wërsëgal allahumma axfir li warhamni wahdini wa aafini warzuqni allahumma axfir li warhamni wahdini wa aafini warzuqni xadisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu soppante ngir yàlla bis ba nga xam ne genn kër rek moo am muy kër sunu boroom dees na leen keral ca roon aras xadis bi ahmad nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almutahabuuna fi llahi fi dilli l arshi yowma la dilla illa dillu rawahu ahmad. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 6h09 juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili tisba 13h46 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn takkusaan 16h46 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn timis 19h16 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn gee 20h27 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ne yokkal benn simili jant bi dina fenk 7h24 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent di so 19h12 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin